Pikine moom dafa mel ni yeewu nañ ndax Ablaye Wade xam nga macha allah duñ ko critiqué ndax daf fi nekk liggéey fi wàllam liñ naan ko ki ko wéy ne yéex nañ cee jot biñ ci jotee def na fi waru garam mais fi mu ne actuellement jeexal na bu dee dëgg rek la yàlla bëgg xam nga man muy Ablaye Wade ku mu mën a doon xam nga lu ma bëgg ki nga xam ne moom la fi yàlla teg mu liggéey boo xam ni pal gi commencement mën nga ni kat voté leen ma nangam wax mais ndomba tànk ku ko am booy faluwaat bu ko yàlla dogalee yow yaa war a fal sa bopp te yaa fi liggéey lu fal sa bopp mais Ablaye Wade ñan la fi teg Ablaye Wade àdduna du yàgg ba mu nekk président Sénégal bëgg nañ ko lool nag ñëpp a ko bëgg kenn bañu ko maam la yii muy def yëpp comme doon sa baay mbaa muy sa maam nga ni ko noppalul te jaajëfal ko ndax lu baax rek la def ñaareel ba ñi fi teg ñi fi nekkoon di liggéey ku mel ne Amadou Diarra mi moom laa dëkkal nekk fi député maire macha allah nekkaat fi maire Pikine nag damaa yaakaar ni ñoom ñoo war a xippi seen bët xool lan lay tegaat ci loxoy nit ñi député fii nekk anañu jegewuñ sax seen am na ñoo xam xamuñu leen lan la ñuy député xamuñu leen génnuñu ci terrain bi taxawuñ ci assemblée kaasa Pikine loolu nag doyewuñ ko député dara ñun nag buñ koy wut dafa am lu tax ñu di ko wut projet buñ fa voté te mu arrangé Sénégal ma ànd ci bu ko arrangé wu du ma ci ànd te lépp lu ñuy voté wàllu Pikine dina ci génn dinaa ko topp ba xam fa mu dugg bu neexee yàlla xam nga Thierno Alassane Sall dafa gisatul ci boppam ci li mu nekk mbir mooy ànd ak say nawle boo ci gisatul sa bopp rek génnal waaye jënd gi moom ñun dañ koy dégg di teg suñu bët te it Macky Sall dafa am lu mu wax digtal ko fii nit ñi xaw ma du ren sax carte d'identité yi téye leen ko yéen a moom seen carte ku leen jox xaalis lekk leen moom defe woon naa ni su joxee boobu ndigal ba pare woote yàlla dogal mu falu woote rupture lu bari waroon na ko moytu du ko def mais ay nit du ma tudd seeni tur yàlla seede na ko am na ñoo xam woon nañ leen jox leen ay millions yu bëree bëri nit ñi nag xamal du koy lekk ñoo ko moom dañ ni dërëm bu demul ci àllarbay yonent bi dem ci dibéeri Firawna ñoom ñoo ko moom dafa mel ni politique am na ci ñoo xam ne seen traite day taxaw parce que xam nañ ni ñi leen jiite gëmuñu kenn seen bopp rek lañ gëm li ñuy pasare ci campagne xajoon na ci def ko ci réew mi Pikine Guédiawaye li ñu fi dugal ci ay millions mënoon nañ koo def ci Pikine mu jëriñ Pikine ñu teg ci suñu bët Guédiawaye sax avancé na tuuti mais Pikine moom moo jur Guédiawaye Pikine man ban changement yéen journalistes yi tegal leen ma ne lii moom la fi nit def muy Pikine kon Pikine kenn mënatu leen a nax lu leen di doyee ku gagné ni Pikine na la tax a gagné xoolal fi ne li fi sóobu ci ay leader ku nekk yaa ngi wax amuñu sax ministre xam naa waaye ku gagné bàyyi nga ñu fàtte nga ñu campagne ba campagne lañ leen di gis nit ñi nag dofuñu néew nañu doole de waaye dofuñu xam nañ li ñuy bëgg ku taxaw fii buntu Pikine ba essence Salim mag xam ne ay cadre fi nekk ay liggéeykat fi nekk département Pikine yëpp di 16 communes yi boo néewee doole nag lu baree ba dañ koy ko teg sa kaw waaye jom ak ngor Pikine la fekk baax xaman damaa toog gaajo toog ñuy waxtaan ma ni leen suñu parti mooy yaa salaam bi ñu wane woon télé du yàggu rek ndax li tax ñun suñu leader booy xool yar ak teggin ak bëgg Sénégal ci moom la commencé damay wax rek te yàlla tax ndax li may wax yéen a ma ko gën a xam bëgg na réewam am na yar du wax lu ñaaw te it jub na bu doon ni ala lañ ci ba wala jubadi lañ gis ci moom ba léegi ba naan ko ba yàgg wuti feneen waaye nag yar ak teggin moom lay digle moom la ñuy def te it nag dañoo ñun sax man day jaw bu fekkoon ne am na violence ba léegi banaa ndax yow booy campagne jël paaka jël ay arme koo koy teg doomu Sénégal boo gaañee doomu Sénégal ku koy faj yéen maara day taal bu ca ne dee ku koy jaare ci say bokk nit moo warta am sax boobu xol politique campagne waxal dañ naan naxaateel bu nit ñi déggee nax bëgg a dëkk ci nax voteel la bu ñu gëmee seen bopp nag teggi nax yi teg fee xool ki leen amal njëriñ ñu voteel ko ñu def loolu la am feebar ki démb yàlla na fi yam yàlla bu mu amati te lu jara sàmm la luñ tabaxati mu yàgg nañ ko contrôler di ko xool bu àpp ba jeexee ñu ba ko fa wuti leneen ndax bakkan moo gën a foor loo gis lii ñuy wut yëpp benn bakkan ko gën a foor may ñaan nag waa Pikine gis ngeen suñu liste baa ngi nii dama naan bii liste mooy liste bu baax macha allah ne ko ñëpp gis bu 30 na ñëpp jël liste yi dugg ci hernie yi xool ko
voteel seen rak seen yaay seen doom seen xarit man daanaka man du wax sama bopp ndax bi ma duggee biir Pikine defe naa jàppoon naa Pikine mais gën naa jàpp Pikine tey nag rafet naa njot ne ñooy gañe